bismillah ina wala yàlla dinaa ma sant yàlla di seen di sant sama ñaari waajur di ñaan sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ su ma si jógee di nuyu kenn muy sama sëriñ sama wasila maam Thierno Babou Yahi Babou Diallo maam Thierno Ibrahima Fati yàlla na fi yàgg loolu déwén borom Sikor yàlla na fi yàgg tamit di nuyu Baye Daara yi Sikorien yi Tatien yi di nuyu nag suma jëriñ Lamine Ka bi nga xam ne moom la fi borom daaw teg mu jiite daara Samsam waaw di nuyu fu ma dëkk Samsam 1 2 3 di nuyu Buur Fouta Jàmbaar Teenu Maam Jaar Yëmbal Jaama Gën Jak Saaw Malika Kër Massar waa Mbuur campement su ma si jógee nag di nuyu nag waa kaso bi xam nga booy 37 kaso yi nekk Sénégal maa ngi nuyu ñëpp ñu leen di siyaar indien yi ku mel ni Ibou Ndaw sama grand la ak ñu nekk si biir ñëpp di leen bëgg xam nga booy waaw moom nee naa rakk la kii moo nekkoon meilleur leader daaw kii mooy Kirikou. waaw ginnaaw ma sant yàlla di nuyu bi sant sama ñaar waay di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba di nuyu waa Bour bu baax nuyu waa Bour Yëmbal Malika Kër Massar ñaakaloog maam mi di nuyu ñëpp waaw di ñaan di caabi fii ginnaaw caabi fii dina kanam ñu tas suñu lopitaan suñu ñëw foofu léegi waaw ñu gën a ànd si foofu xaaree àgg na waaw di nuyu sama gars yi nekk si kaso bi sama gars yi nekk kaso bi ñoom Thierno waaw amul fa nag jàmbaar ñoom Baye Dia ñoom Def gaa yooyu yëpp waaw maa ngi nuyu. mais yéen ñaar dëkkandoo bi daa jege yoo. combat bi métti na de am na tension de. waaw Modou laa ma jëli pour wax dama war a ñëw jëf. waroo si wax non waruma see bëri wax. lu tax waroo si bëri wax. parce que dama war a confirmer moom booy bi comme que rakk la moom nga rakk na muy war a jaar. bon sant yàlla rek sant yàlla quoi man wax ju bëri mais nee na dalay wan yoon bi nga xam ci nga war a jaar tout de moom moo gën a xam su ma la jàppee rek tudd. jaajëf dañoo borom mbokk yi ñu xamal leen ne may nañu tuuti temps incha allah bu minuit passé aussi dinañ mën a continuer tuuti rek ndax champion yi tey dañoo xaw a guddee kaay. Modou ni bëgg a jéggal ba bis ba incha allah danga ko war a confirmer woon kon mu rakk la moo ko dama war a jaar. bon fii ñëw ñu bëri yërëm tam quoi waaw bu ñu yërëm ñu wax góor yërëm ko jël suñu bopp yërëmantalu fenn moo jar a yërëm yërëmantalu fan ñooy yërëmee mooy bu ñu demee ba jël dara dugal ci pax moo ku ma yërëm tamit dama yërëm kaw. comment bi gën a tolloon bi rek man maa ngi sooy wax deux fois rek xamal te bëriwul quoi waaw wala si biir dugg si biir abi si dugg si biir dox ci kaw. lu lay duma daal xal. xam boppam rek. am na lu mu wane daaw de. le passé c'est le passé le présent c'est le présent c'est le futur foofu la ñu lan nga wax mais di dem waaw bi ñu ñëw rek incha allah di nga yóbbu incha allah. Moussa Ba kaay c'est la désestimé en garaaw. jaajëf. maa ngi woo Gora Gueye frère waaw moom ay moteur camion lay jaay ma koy woo mu ñëw jàpp si bu baax baax te yàgg na see jàpp Gueye frère di woo rakam Baye Dame su ma jógee di woo waa kër Mbaye Fall waaw di woo waa kër Serigne Samb ñi nga xam ne ay injecteurs la ñuy defar ay injecteurs waaw loolu la ñuy defar ñu ngi refisaat ku mel ni Potin Mbaye ak Ibrahima ak Modou Touba su ma jógee di nuyu bool yi nga xam ne ñoo nekk Sam-Sam di ko teg si loxoy Cheikh Mbaye ak Gadou Mbaye sama xarit su ma jógee di nuyu Pam Ndiaye caama ngi noonu la su ma si jógee di nuyu Pam Ndiaye borom ay soci sabale di nuyu Mbaye LCD borom LCD Modou Mbaye même des nañu di nuyu Mbaye LCD ay téléphone lay jaay ak yooyu wax mu ñëw jàpp si bu baax a baax di woo ma fiyaa bi jàppal ma jàpp di woo BBC ak amitié fitness nga xam ne foofu lay entraîné di nuyu ma Séri Maram di ko woo ñoom jàpp si lamb di nuyu nag waa Sam-Sam fi ma dëkk ndax man doomu Sam-Sam laa di nuyu waa Sam-Sam waa Bour waa Yëmbal surtout waa naataange ay seen naataange waa Farba waa Tende waa Sam-Sam 3
Jàppo télé Maam Jaara ñëpp ma leen si wax su bi may combat bi nag waa Fass baax laa ko jox jaajëf waa Fass waa benn Fass ki nag aw ma leen ma jaajëf mbokk yi guy gi Kirikou mi ngi woo Souleymane borom carrière mi ngi woo Adama Sarr maire de Kër Massar Grand Tafa borom France Khalifa Lo Ahmed New York mi ngi woo Mapol borom France Galas marché Thiaroye Maquette Thiaroye mi ngi woo Grand Mont Katchenguer mi ngi woo Grand Mansour Wade Douanier mi ngi koy woo mi ngi woo Maodo Diouf mi ngi woo Grand Ida Xaar Baye Daaru mi ngi koy woo mi ngi woo Abdou Khadir Jantal Mara mi ngi woo borom Daaru mi ngi woo Soubay Fall di woo Sebes borom Mbedd Fass di woo Baba mi ngi woo Omar Sow borom Dental mi ngi woo Baye Gaye Mario Mbaye Tamsir bu Mario mi ngi koy woo mi ngi woo Lay Puissance Tata Aïda Seck Nigo Vélo mi ngi koy woo mi ngi woo Abdourahmane Lay mi ngi woo Pa Moussa Camara Baydi Ndiaye Abadine Ndiaye mi ngi woo Cheikh Mbacke Fall ak Khalifa Goudi. waaw doo ci doon. waaw sama bopp mu soxla daal quoi nga bu yóbbu mu jox lay daal quoi. moo tax maa ngi lay bëggee di leen kontaan si yow bu baax di tax ñu taxaw quoi di bëggee daal di bëggee sama gars yi maa ngi bëggee sama gars yi nekk si biir bi yëpp maa ngi bëggee waaw. jaajëf kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax mbokk yi dañuy dem ci combat bi ci topp. bismillah ina wala yàlla dinaa ma sant yàlla di seen di sant sama ñaari waajur di ñaan sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ sama yaay yàlla na fekk sama njëriñ su ma si jógee di nuyu kenn muy sama sëriñ sama wasila maam Thierno Babou Yaxe Babou Diallo maam Thierno Ibra Fati yàlla na fi yàgg loolu déwén borom Sikor yàlla na fi yàgg tamit di nuyu Baye Daara yi Sikorien yi Tatien yi di nuyu nag suma jëriñ Lamine Kat nga xam ne moom la fi borom daaw teg mu jiite daara Samsam waaw di nuyu fu ma dëkk Samsam 1 2 3 di nuyu Boune Fouré Diambar teenu Maam Dia